mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxiral waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile. tey nag ñu am mbégte bu baax a baax dalal si koo xamante ne mën nañu wax ne il est incontournable fan ci département bu Gossas mu doon koo xamante ne c'est le Baye Fall du DG monsieur Adama Diallo nee nañ tungu ne du teew ñuy nataal dañuy bàyyi mu def présentation bu ko defee rek boo leen gisee jëmam di ngeen xam kan la exactement sëñ bi ndaw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay ziar monsieur Diouf xam naa ne sant bi daal moo xaw a doy waar waaye nag Diouféen yëpp en général li may faral di wax suma benn xarit muy l'ex maire de Patar Samba Diouf di waaju baax. moom tax na mënumaa wax Ndiouféen ndax mbaaxam quoi di ko nuyu au passage Ndiouféen boobu mu ngi noonu quoi man la Mame Serigne Ndao dëkk Gossas di militant Adama Diallo parce que chaque jour ñu ne ma da ngay xëcc responsabilité da nga war a doon responsable da nga war a xëcc fii man non man dama gëm ne boo amee benn responsable sa kanam keneen ku ci topp ku nekk rek militant la quoi moo tax je me réclame militant de Adama Diallo. gannaaw loolu daal mbégte la bu baax a baax ngir am ak yow jataay parce que lu ñu sàkku la mais tey ñu war a dugg ci waxtaan bi waxtaanee les échos du moment mais d'abord dañ bëgg a xam parce que de un tiktoker nga deuxième chose tamit mooy militant Adama Diallo mais les deux à la fois doon tiktoker ak militant bi lan moo la dugal ci réseau TikTok ak militantisme bi ngay dund lan moo la motiver ba nga mën a doon di wootoo ab militant. waaw militant bi mooy bi may nuyoo rek li ma wax parce que man dama gëm ne nit ki boo ànd ak moom muy responsable waratoo xëcc benn responsabilité yow sa côté ndax responsable rek la mën a nekk kon lu topp ci ginnaawam lépp daal militant la man nag teel a nangu laa def xëccowuma dara lu dul gëm ne gis-gis bi suma leader di Adama Diallo di xool fa laay xool lu mu bëgguma ko. TikTok bi nag franchement su fekkee dëgg lañ bëgg la ñuy wax rek te yàlla tax bi li ñu ci dugal du lenn lu dul à un moment donné xeexu opposition bi ak état dem nañ ba man dama doon wax ci suma compte Facebook di def ay live di wax ne l'état bon dafa défendre ñu ko ndax damay gis ñu ëpp doole ci opposition bi maanaam dañoo occupé woon médias yi ci kaw loolu nag ci laa am inspiration ne nag man pourquoi pas. comme Adama muy suma leader day jàppale Macky lu tax man waruma mën a dugg ci TikTok di défendre Macky et puis loolu moo ma ci dugal ma gis ne aussi défendre ki nga war a défendre surtout ku mel ne Macky Sall dafa yomb loolu moo ma dugal ci TikTok bi ba tax bon su waa gauche jénnee dóor xeer ma utiliser seen i wax xool fay yi exploité ko def ci sama page dugal ko TikTok quoi. maanaam les coups bas quoi mu am solo bu baax mais tey bëggoon nañ xam tey militant bi nga doon ci le DG loolu noonu moom moo ñëw wut si la wala yaa def ay pexe ba mën ko rencontrer. waaw parce que man damay faral di wax ne man gëwuma parti man lu ma gëm mooy une personne maanaam leader bi nga xam ne tey responsable bi nekk suma dëkk man moom laa gëm parce que damay faral di wax ne li ma gëm mooy responsable boo xam ne tey maanaam leader bi nga xam ne tey boo jëlee sa téléphone woo ko mu wuyu la ay soxnaam ànd ak say soxna di dem marché say doom ànd ak ay doomam di dem école responsable boobu man laay gëm mais du ma gëm parti mën naa ko expliquer. parce que tey boo gëmee parti responsable bi nga àndal tey ëllëg mën nañoo dem ay jamono ñëw mu am problème ak parti bi te su ko parti bi tooñee bëgg na maanaam wone boppam te pour mu wone boppam lim soxla mooy su jénnee jàkkaarloog parti bi tey normalement mbooloo war na ko mën a topp su fekkee ne dama gëm parti bi man tey sama leader su ko parti bi tooñee su jénnee ci parti bi man damay des ci parti bi te su gestoo gisul mbooloo ci ginnaaw loolu day tax day gën a may doole parti bi moo tax ma gëm ne man topp nit ki daf may gënal topp parti bi moo tax man je préfère suivre la personne maanaam suma leader que di suivre parti bi. kon mën nañu wax yaa def jéego daal pour jàppale ko. jéego bi defuma jéego pour jàppale la DG Adama ndax Adama bi may ànd ak moom c'était en 2016 lañ ànd 2008 dafa fekkoon ma am keneen ku ma àndaloon mais ci biir parti bi la muy beneen maire mais ci 2016 nag 2008 lañ ànd ba 2016 li ko waral mooy référendum
ci référendum yi ñoom ils ont choisi voter oui man j'ai dit non parce que mënuma comprendre su ma dëkk am ay manquement ba pare ñu bëgg a wax waaw ci laa ne nag bon du ma d'accord ndax tey su ma dëkk su ma soxlaa ma gis ay manquement am yoo xam ne dañ ko war a def ña fa nekk defuñu ko suñ demee ba état taxaw ne day maanaam le gouvernement y compris le président Macky Sall demander pour ñu def référendum ne oui man dama ne léegi ñun obligatoirement on doit sanctionner les responsables de Gossas pour commencer pour sanctionner nag on doit dire non ci kaw non yooyu nag dama amoon ay points parce que ni référendum bi ni mu amee woon ay points laa amee woon man sama non boobu aussi ut samay points teg ko xool tali yi boole ko ci points yi ne sama dëkk ñàkk na chauffeur boole ko ci ñàkk na douane boole ko ci def ba am 13 points loolu nag laa doon défendre ci kaw loolu nag ci lañu amoon ak divergence ak bon peut-être leader bi xëy na moom dafa gisee woon na le man ma gisee nii mais nag bon ci loolu jàlloon dañu waroon àndaat liggéey mais à un moment donné bon il s'est senti un peu am benn faiblesse à côté de l'État am moytu yu bëri yoo xam ne histoire la jaar naa ci suma dugg am na jaaroon naa ci ay yoon expliquer li waral sax suñu séparation par la suite nag bon ku ñuy wax Thierno Niang benn boy tailleur il a toujours prôné pour que man ma dégganteeg Adama mii di suma jarbaat di DG Petrosen actuel maire de Gossas ci lay def ay démarches heure bu ñëwee jël téléphone bi woo ma wuyul sa waay mi ngi wax ak yow bu benn jour sa waay nag ne man ak sa waay mu ne ma fu mu toll nii nag waxtaan ak yow dafa jot fu mu toll nii tons man dama la soxla bi ma waxee loolu nag laa ne ko bon présentement je suis à Dakar mu ne ma dinaa yónni suma chauffeur nga ñëw fekk si ma Thiès ñu waxtaan ma ne ko nag loolu jaru ko mën naa dugg ci oto yi ci laa dugg ci oto yi dem ñu toog ñu waxtaan ñu waxtaanee nag déggoo boo ko gis-gis parce que man dama gëm ne politique soo nekkee benn parti te di ci yëngu soo bëggee mu gën a neex boo ca jógee da ngay seet opposant bu ko gën a sonal nga dem ànd ak moom liggéey noonu laa choisir ànd ak moom aussi ñoom it ñu yaatal ma ku ci mel ne Mansour di coordonnateur tete ma bon ba ma nekk fa daal maanaam militant boo xam ne daal bu ñu ràññee la ci département Gossas auprès du maire actuel Adama Diallo. merci beaucoup xam nañ ne maanaam tey politicien bu jógee rek wut si nit maanaam fekk am na lu mu gis ci moom tey bu mu la waxoon nga limal ma benn wala ñaar loo xamante ne gëm nga ne bokk na ci idée yi nga leen jaay wala ay maanaam croyance politique yoo leen jaay wala lu jëm ci ay jéego yoo xamante ne gis nañ ne kii ku war a mën a ànd ak ñun lan nga leen jaay ba ñoom peut-être ñu gis ne war ngeen mën a mànkoo ànd. waaw xam naa ne loolu moom bari nay bagage quoi ndax man maay nit koo xam ne en général. du ma xool nit ci poche am mais damay xool ci xol bi ak jëfinam te it nag ku may àndal su ma la mënul wax dëgg man damay taxaw parce que dama gëm ne leader bi ngay àndal mbooloo da koy topp te ci biir mbooloo damay wax chaque journée képp ku ci amul sa xel ànd ak sa xel di ko doxi moom dañ koy tufli te kuñ tufli mu tooy li ma bëgg a wax foofu mooy ay xërëm dana ci am sëriñ tufi ba dina agir noo xam ne tey yow boo amul courage wax ko dëgg dina dugg ci kàmb te su dugg ci kàmb moom mbooloo bi ñooy ànd dugg ci kàmb man nag dañ ma xamee du ma wax lu ma xamul te it nag du ma jay doomu aadama li ma sentir te gëm ne lii ma la wax ni boo ko defee moo gën mën naa ci xuloo sa leader te xam ne am naa ci njort ne li ma la digal boo ko defee mooy li gën xëy na peut-être loolu lañ xam ci man. merci beaucoup ñu gis ne les élections passées yi nga xamante ne de 2022 écart bu extraordinaire la monsieur le maire daal di am ci ñim doon jàmmaarlool mais tey lan mooy projet yi ngeen leen jaayoon parce que gis nañ ne li may wax le maire de Kër Massamba Gueye depuis 2002 mu ngi fa ba 2023 mënut a wàcc maanaam milieu rural bi buñ falee nit rek dañ koy yombuti tey buñ demee ba maire Gossas Adama Diallo ñëw nekk maire bi. ban processus ak procédure ngeen jël ba mun a convaincre ak yan mooy projet yi ngeen tegoon ci table yi gisoon ne Gossas manqué woon na ko. loolu bokk na ci en 2016 maanaam bokkoon na ci première vidéo bi ma def ak surtout Gossas Info pour wax ne maire bi ma àndaloon nañ defaraat suñu toogaay ndax 2014 la Adama ñëw élection te bi muy ñëw élection amul benn ndombay tànk maanaam loo xam ne dañ ko takkal maanaam benn poste électif amu ko. te bi ñu demee moom 2014 ñun ñu ngi ko rawee 2 voix boobu maa ngi woon ci beneen camp bi ñu ngi ko rawee 2 voix ci kaw waxtaan ak ki ma àndaloon dama ne ko 2009 lañ jël mairie bi ba 2014 mu naa ma ne ko amuñu benn réalisation bu ñu woon waa Gossas inauguré wuñu dara ñu dem ak moom 2014 ñun ñu rawee ko 2 voix mu ne ma ne ko bi ñu ko rawee 2 voix mu perte mairie Gossas maanaam le chef lieu département commune bi mais il a gagné le département. nekk le président du conseil départemental c'est laa nekkoon nag bu yeboo nga pare ndax amul woon benn ndomba ñu
rawee ko 2 voix léegi nag institution la yor comme yow loo mën benn mën na benn donc soo defaraatul bu baax suñu fa fekkaatee daf ñuy bulee loolu moom waxoon naa ko en 2016 yàlla dogal na nag 2022 bi programme bi Adama Ndiaye mooy bi mu nekkee président conseil départemental dafa maîtriser département bi nan la ko maîtriser mooy askan ba lañ soxla ca maire ya mu tëleen moom loolu la dem di investir ci askan bi. comme exemple. maanaam da ngay gis dëkk boo xam ne depuis Senghor amuñu ndox Adama def ay pexem yóbbu fa ndox utiliser maanaam borom waa dëkk ba gas loo leen ci seen doole fay ka fay yóbbu ndox fexe ba ndox ñëw fa xam nga loolu tey kooko defal te ci ay depuis Matizalem amul ndox kooku mu am na ci yow confiance mu jaay nag aussi programme am ci département bi wane boppam bi mooy lan mooy lu mu gëm la lay wax li mu war a def la lay wax parfois sax dañuy waxtaan mu ne ma tons boo gisee ma ne dinaa def nangam ne la leer na dama ko yor ba pare maanaam du diggee te fekk li muy diggee téyewu ko ci poosam wala téyewu ko ci bureau wala ba denc ko këram moo tax en général su la ko waxee rek da koy def ci la sama benn xarit ndeysaan ma koy nuyu au passage Badara Fall Aline Badara Fall mooy faral di wax naan benn sikk la Adama Diallo am mooy lu mu wax dina ko def. kon loolu muy sikk bu positif ba tax na tey tel n'est pas l'heure du bilan mais tey boo ñu doon defaral benn bilan bu partiel comme depuis bi ngeen yéege loo xamante ne mën nañ ci teg loxo yi ñu ne lii waa ñooñu Adama Diallo ak ñi mu àndal ñoo ko def ba tax na mu yóbbee leen yaakaar ngeen jàpp ne boo leen demaatoon élection tamit ngeen tegaat buum ca mbooñ ba lan lay doon. maanaam exemple bi ma lay jox du ma wax sax ci ay réalisation parce que tey ku xamoon Gossas bu njëkk boo fa jaaree di nga gis ne am na changement yu bëri naam. Sunu frère di Mohamed Boun Abdallah Dionne moo njëkk a changé radicalement le visage de Gossas Promoville bi suñ fa demee ba dugg Gossas yàlla ak moom a tax kon dañ ko ci sant mais nag dafa am rakk yoo xam ne aussi di leen a encadré jàppale leen di leen xelal moo tax bi Adama ñëwee ci 2022 yi li nga xamul monsieur Diouf mooy xam nga lu yéem laa lay wax ci Adama Diallo. Adama Diallo c'est un fin politicien il est allé seul. ci coalition donte mi ngi bokk ci mouvement ci Benno Bokk Yaakaar mais xam politique ni mu ko xamee xool les maires yi fa nekkoon ci département bi muy 6 communes yi parce que ba sax 6 communes la am maires yi la ñu war a liggéeyuñu ko dafa xar tànk tubayam ne day dem ak boppam yóbbu liste maanaam mouvement bu ñuy wax ànd nawle li lay won ne la département dañoo am ci moom yaakaar. képp ku fa Macky Sall investiroon Adama Diallo nitam daf laa gagné ci turu ànd nawle loolu moo lay wane la Gossas am nañ ci moom yaakaar te loolu aussi Gossas firndeel nañ ko parce que moins de 2 ans yi mu def actuellement nii raw na maire ba fa nekkoon 12 ans yam fa def ci réalisation te ñun amaguñu 2 ans parce que doon na ko wax ci campagne am mos leen ma bu ngeen ma mosee di ngeen xam. mais Gossas actuellement nii waxatuma la mos waaye fu mu toll nii dañ koy savourer nànk ngir bañ sax mu far jeex ndax loo mosul ne booy tax xam te ko muy neex doo bëgg mu jeex moo tax dañ koy savourer nànk ndax xam nañ ne waa ji day dem yoonam. mu am solo bu baax léegi bëggoon naa xam tamit réussite bi mu am ci commune bu Gossas est-ce que dafa nekk ne dafa am lu ñuy wax rek bu la borom daraja bootee yow moom ñu boot sax borom daraja nga est-ce que du lu mu nekk si ginnaaw koo xamante ne presque mooy borom réew mi. tax mu mën ko réussir est-ce que yow même constat bi nga def que ne bu nekkoon koo xamante ne il est allé neutrement vraiment jéego yi mu teg du ko mën a teg. bi muy dem di 2022 il n'était pas DG de Petrosen Holding parce que boo seetloo tey ku def dara am dara bi muy gagné il était secrétaire général ministère de l'énergie mais coow li mooy dafa xam. am njàngam la daal ci njàngam nan la ñu yoree dëkk moo tax réussir macha allah mu yomb ko mais du question dafa bootu ci kii parce que tey communes yu bëri APR ñoo ko gagné Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekk est-ce que lam liggéey ko sax liggéey nañ ko parce que damay faral di wax ne su la état joxee ñeen fukk ne la ci dëkk ba la jëm saa yi loo foqale lekkal 2 dërëm yi wala 5 dërëm yi jël fanweer ak juróom yi def ko ci dëkk bi nit dana gis. waaye nag da cee am ñoo xam ne dañ leen di jox ñeen fukk ñu lekk 190 yi 200 leen di jox ñu lekk 190 yi moo tax mënuñu am résultat Adama gëm naa ne day jël ci xaalis boo xam ne sax du xaalisu mairie di ci defar dëkk bi ak connaissance am yi mu am
moo tax bon Gossas mën a soppeeku même pas 2 ans ci boppu mairie bi. léegi dernière question ci wàll boobu tey moom cumul je ne dirais pas cumul de fonction parce que gis ce n'est pas lui seul quoi gis nañ fi ñu nekk ay directeur ñëw nekk maire loolu noonu mun na indi impact ci direction bi wala ci municipalité bi ñaaru fonction yooyu mu boole est-ce que yaa ngi ci sentir benn insuffisance ci benn point. waaw parce que ku mel ne mairie li waral ñuy wax ay adjoint lu mel noonu la te am na ay conseils yu fa nekk yoo xam ne heure bu ñu waree def conseil municipal mu fekk ko fi ndax ci programme am la. quant à nag liggéey bi mu nekk ci en tant que DG kooku mi ngi koy doxal ni mu waree ndax ku xam-xam Macky xam ne Macky am na fulla ju toll ne am na foo xam ne surtout lu toll ne pétrole nga xam ne tey mooy roue Sénégal du kenn n'importe qui lañ koy dénk su ci amuloon satisfaction yaakaar naa ne Sénégal gépp yëg nañ ko moom nag muy nit koo xam ne macha allah je touche du bois loo ko jox su dee 1 la du koy bëgg a yóbbu 10 lu mu mënti doon nag. parce que moom loolu mooy objectif am maanaam c'est un bosseur daal moom Adama. mais nag dama la bëgg laaj est-ce que xam nga ne yow yaa ngi yëngal Gossas ci live yi loolu tamit il faut ñu wax ci parce que dañoo gis ay coups bas waa ñi fi nekkoon 2016 bu ñu ñëwee wax yow nga génne wax conflit boobu ñoo koy dundee. man Diouf xam nga man la grande question que je me pose mooy nan nga def ba dugg suñu si. dañ ma la jaay parce que man vidéo yi ni ma ko gisee sax dafa grave quoi. daf ma yéem moo tax bi ma envoyé message présenté wu. J'ai été très surpris nee naa mais attendez un journaliste bu nekk Dakar Wakam joxe sa filiation nan la mën a def ba gëstu suñuy mbir quoi moo tax yéen seen métier bi dafa xaw a garaaw quoi yéen fu ne ngeen di dugg quoi. waaw foofu moom aussi comme ni nga ko gisee noonu la demee te ki nga femme boobu soo ñu fekkoon Gossas da nga naan non du kii nga doon waxal suma gaañ la. kon yow nangu woon nga ma boole leen plateau un jour. dinaa ko def. man loolu rek laa sawar jàkkaarloo laa sawar. foofu dama ci sarawara xam nga damay faral di wax ne ku lakkal sa bopp mu xam keneen ko lakkal day xam mënuma comprendre 12 ans nga yor ko mairie defoo dara bañ rawee le 1112 voix waa ji defagul benn mandat ngay taxaw di critiquer te la ngay critiquer tegewoo ko ci lu leer loolu mooy sama problème c'était ça loolu moo tax te nag man maay nit koo xam ne du ma ne sama waay kenn du ko laal waaye bul juum ci laal bi boo juumee rek maa ngi sa kaw parce que teg yooyu la ndax mënuma comprendre jàmbur su doon wax ci Adama damay xool li mu wax ba xam jaadu naam jaaduwul su jaaduwul du ma jaral live damay dugg ci commentaire am bi wax mais su ma defee ba jàkkaarloo écran rek wax c'est parce que daf ma jaral te ñooñu ils sont très mal placés pour wax ci Adama parce que mënoo jiite ab commune 12 ans mënoo def réalisation nga dem élection ak ngoon ñu rawee le 1112 voix kon cela veut dire que mooy Gossas wan nañ la ginnaaw waa ji commencé doxal même pas 2 ans Gossas li mu def ci Gossas yow remplacé na sa 12 ans yi soo bëggee critiquer mais seetal beneen boor booy jaar mais waroo critiquer le maire bi nga xam ne tey moo fi jëlee sa maire bi nga xam ne il est incapable de gérer une municipalité te loolu mooy li am te Gossas dafa doon dëkk boo xam ne dëkk bu neex a defar la te Adama xam ko jege bi muy opposé wu ñuy dem ci kii léeg-léeg mu tons mu ne ma mais tons dëkk bi bis moo ko tegee sama loxo ñu xam ne waa ji cuune la mais nag il a raison sur eux. léegi une précision boo xamante ne bëgg naa ko def moom émission bi ni mu ñëwee dafa naturel c'est à travers des vidéos virales yoo xamante ne dama ko gis ci réseaux sociaux yi mu wax am femme bu tontu ma gis ne ñii nii ku xamul dina foog ne ñi ay noonu lañ te duñ ay noonu am moo bu mu wax mu ne maanaam dinaa wax ba pare te du ma dépassé moo boobu sax moo waral invitation bi parce que nit war nga mën a porter un combat boo xamante ne maanaam nit ñi dinañ gis ne yaa ngi taxaw sa commune waaye tamit maanaam mu ànd ak éthique ak déontologie ba tax na loolu waral invitation bi l'autre femme là tamit ñu koy nuyu waaw parce que boo waxul woon mu wax mu tontu affaire bi du am benn explosion boobu waaw loolu moom c'est à préciser mais tey dañ bëgg a wax ne est-ce que parce que ñoom tamit dañ jàpp ne yéen ni ngeen yoree réew mi am na lu des selon bu ñu déggee ñuy wax. ni ñu yoree Gossas mooy li ma la wax xam nga damay nga commentaire dañuy libre quoi mais léeg-léeg man damay tiit monsieur Diouf man damay jàpp ne bàyyi fen moo gën a màgg jàng alxuraan waaw bàyyi fen moo gën a màgg jàng alxuraan parce que dañ ne fen day yëngal aras kon dafa yéem man dafa am loo xam ne dama ci am kersa wax loo xam ne leer na ma ne tey parce que xoolal tey ni nga ñu déggee am nga noo may dégloo ma am neneen nu ma mel yaakaar naa ne doo dem jeex sama messenger bay envoyé te message ba ma nangu ne da nga bëgg a toog ak man ci plateau man maay faral di wax ne damay am kersa wax loo xam ne ki nga xam ne xaw ma ko tamit ami Facebook ci man
sax mën na ma juger ne waa ji li muy wax du dëgg kersa la ci man te lu ma wax ci écran lu ma gëm la te boo indee kaamil ñeme naa ko waat la dame la j'ai vu des commentaires yow wax nga yar non li nga wax kii na dafa dal na ku yaru nga kon man maa yaruwul ba may contre seen maire mosuñu dégg ma wax ko wax ju ñaaw te 2016 laa ko takkal ay rajo di live bañ ne gannaaw suba jour bi ñu ne la ñuy arrêté maanaam propagande lu jëm ci wàllu élection campagne jour boobu laa taxaw kon kooku ragalul ci li muy def man ak moom dem nañ gendarmerie dem nañ tribunal ci samay live te taxul ma arrière kon li may wax lu ma gëm la dama bëgg rek ñu émission bi moom sax dinaa ko def Gossas incha allah dinaa ko def quoi parce que foog li Massaly doon wax rek man ku yëpp aadama daa fekk may nelaw mais je viendrai incha allah xaar leen ma maa ngi ñëw Gossas. ok kontaan nañ bu baax a baax mon grand vraiment émission bi daal vraiment da di loo xamante ne dina am impact ci waa Gossas parce que seen doom nga maanaam yow ab doomu Gossas nga te politique moom noonu la c'est des coups bas c'est de la compréhension aussi mënut a ñàkk. waaw léegi nag lan avant ñuy dugg ci actualité biir nationale wax ci échéance yi di ñëw soit di président noo gisee maanaam affaire emprisonnement maanaam provisoire bu Sonko léegi bëgg naa xam lan nga bëgg a wax Gossas wala Fatick wala fi nga juddoo loo xamante ne bëgg nga ñoom ñu téye ko ci yow ci sa xalaat lan la exactement. maanaam suñ gisee ku baax tey dox te jëmale Gossas kanam muy Adama Diallo mi c'est l'espoir de tout un département. parce que yéene moo xam nga ki neex a àndal mooy ku bëgg waaw góor dina def ba def lu mu mënul kon li may wax mooy nañ ko suivre te bàyyi ko xel te jàppale ko. daal di am solo léegi ñu dugg ci actualité lu jëm ci wàllum Sénégal d'une manière plus large ñu gis lu toll ni 338 millions yoo xamante ne c'est des médicaments yoo xamante ne péri yoo xamante ne daal ay médicaments yoo xamante ne dañoo périmé et consort douane génnee ko démb ne daal vraiment même sax am na benn point ñeeloon na Gossas ci département bi c'était dans les mois derniers quoi léegi loolu na nga ko gisee loo xamante ne maanaam usage abusif des médicaments yoo xamante ne clandestinement parlant nit ñi jeunes yi dañ koy def di ko utiliser hors la loi quoi ban appel nga si. te baaxul quoi maanaam da nga dafa périmé mais douane ko jàpp waaw mais kon loolu du ñu def lu rafetlu ko parce que tey médicaments yooyu ñu yor mu périmé man mi mën naa cee jot mën nañ ma koo jox te xawma mën nañ ko jox keneen te xamul kon douane noonu mu def noonu def na liggéeyam di ko encourager aussi ci lu mel noonu ku def loo xam ne jaaduwul daal saa yi nañ la teg ci yoon man loolu laa. le président Macky Sall moom gannaaw bu mu tukkee ngir dem ci ab sommet bu ñibbisee nee ne dina tànn ki nga xamante ne moom mooy le prochain candidat de Benno Bokk Yaakaar wala APR sax notamment léegi yow pour vous du ma wax pour sa DG parce que xaw ma vous êtes de même avis pour les échéances électorales yow kan nga gis ne il est opportun pour Macky wala kan nga foog wala kan mooy ki nga xamante ne moom nga jàpp ne moo gën ci Benno wala ci APR pour l'instant. ngi noonu léegi baat bi nga mujjee nag foofu rek laa war a mën a tontu ki gën ndax ñëpp bëgg a dem ci kaw mais suuf du ñàkki waay ki gën nag boo ma ko waxee ci candidat yi sama xel day dem ci benn jëmm ndax en politique dañuy wax ne loyauté da cee baax te tey kan nga mës a gis ci Sénégal benn ministre wala benn DG bu wàcc te déggooy ay mbokkam yuuxu ci rajo yi yombul de dinaa la jox benn jëmm Mohamed Boun Abdallah Dionne c'est la seule personne c'est le seul candidat consensuel boo xam ne tey APR muy Benno jël nañ ko on gagne au premier tour te il a rassuré waxuma ñeneen ñi baaxuñu de mais kenn ki ñu yaakaar ne maanaam borom Mumbaay mi man de wóoluwuma ko waaw. muy kan. Amadou Ba. wóoluwoo ko. waaw te am na. dans les réseaux sociaux moom ay kiiwam dafa viral ah. waaw xam nga tey boo yoree sa xaalis. mais koo ne waxal ci man mu waxal la. mais est-ce que xam nga bëgg buur bëgg laa ko gën. chaque jour dama ko wax que sama TikTok fan yëpp maa ngi koy wax bàyyiwuñ ci xel xam naa yaa ngi may suivre démb gis naa sa kii bi noonu nga aimé mais dafa am loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel monsieur Diouf man nan laa gëmee ne man maa jiite gouvernement bi
parti Pastef opposition bi nga xam ne moo gën a jege di Ousmane Sonko su xëyee ndékki ci Macky Sall añee Antoine Diome reere général Moussa Fall mës nga ci dégg benn yoon Amadou Ba pipi ci moom te jiite gouvernement benn yoon de laa mës a dégg. moom nga mës a dégg. ne ci la wax à Pikine je ne l'ai pas suivi mais nag dégg naa. mais est-ce que newul poste stratégique bi mu yor moo laajtewul à tout moment des sorties répétitives. waxuma sortie répétitif on n'a pas besoin de cela mais yaakaar naa ne am na ay kàngam am na directeur de cabinet am na ñuy chargé wàllu communication ci gouvernement bi moom ci boppam am na droit wax parce que suñuy attaqué gouvernement bi la ñuy attaqué kooku amul benn personnalité bu nit di xëccu bu la Macky ëppalewul ndax tey li nit di yor bay bajantu le président Macky Sall moo la ko jox mais ànd ak dal ànd ak tey xam nga ban chance la Macky amul liggéey Sénégal ba ñëpp teg seen bët dimbale ay gor ñu war ko delloo laa moo ne defuñu ko Pastef attaqué Macky DG yi nëbbatu Pastef attaqué Macky non certains des DG je veux dire Pastef attaqué Macky Sall ci gouvernement bi les ministres làqatu Amadou Ba en tant que chef du gouvernement kenn waru ko woon a njëkk ci combat boobu tout récemment wane nañ ko assemblée. en tant que premier ministre est-ce que du tamit maanaam mettre en bas sa crédibilité. crédibilité mooy lan dañoo xeeboon Sonko. pas du tout. mais dama ne Sonko kan lay attaqué quartier bi lay attaqué wala gouvernement bi. gouvernement bi lay attaqué qui est le chef du gouvernement. kon lan non maanaam le chef du gouvernement c'est le premier ministre Amadou Ba donc si on attaque le gouvernement on a attaqué Amadou Ba. c'est que na wax ne dafa amul courage tontu ko xam nga lu tax parce que day bañ saaga xëy na man sax góob ne day bañ saaga damaa gëm ne am na làqatu ci ginnaaw su ma gisee ay site ma gis ay boy yoo xam ne dama leen di gis ñu doon défendre Sonko naan le meilleur candidat c'est Amadou Ba saa yi war naa tiit de lu tax ñu xalaat ko sama xel est-ce que warul ñaaw ne moom xëy na. réconciliation mun na am diggante moo Sonko y a quelque chose quoi. mais saa yi ku ñu jiñ dem waroo seccoo yooli ko ne dama bëgg ñu taxaw tuuti ci bun ma wax la lu tax c'est le candidat idéal. ñu ngi lay déglu. gis nga monsieur Diouf Mohamed jigadiwul Macky jigadiwul Sénégal Mohamed ñu bëri maa ngi gis Omar Sow mooy waajoo yi nga xam ne amul benn xam-xam. woykat. waaw di yuuxu. naan dañ ko dàq en 2012 il n'a rien compris Mohamed Dionne banque mondiale moo ko doon fay ñu abal ko Sénégal mu ñëw ci wetu Macky Sall nekk directeur cabinet bi ñu nekkee assemblée ba tey banque mondiale moo koy fay Mohamed gëmul ku dul Macky Sall yor na xam-xam macha allah xalaat bu rafet di ko digal ku xam en politique en général da ngay dégg ñu ne boo rayul diw doo mën a àgg ci diw parce que diw mooy protège diw moo koy xalaatal ci kaw loolu ci la contrat am abale bi ñu ko abale woon ak kii bi affaire bi jeex mais Ablaye Wade utiliser ko ñu delloo ko 2012 Macky ñëw Mohamed a voté pour Macky Sall en 2012. mais aussi autre question tey Mimi Touré moo doon wax la loi concernant le népotisme quoi. tey duñ wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Macky Sall ñoo bokk kenn du ko wax wala buñ bokkee tamit lu fësul la mais tey est-ce que bu ko ñëwee choisir duñ gis ne dafa def suul bu kii di fekk ñoom ñoo bokk Fatick exactement loolu tamit est-ce que Macky dina jël risque yooyu. man dama xamul ndax dañuy wax ne maanaam sa question boobu damay laaj ndax dañoo wax ne président maanaam su fekkee dafa nekk ci gox bi léegi beneen président dañ ko war a tonn ci beneen gox bële. ndax yoon daa wax loolu am déet Diouf suñu waxantee dëgg yaa tudd léegi Mimi Mohamed bi mu nekkee ci wetu Macky Sall yow miy wër ci média yi wala di nekk ci biir média yi di acteur di journaliste mës nga dégg Mohamed wax dara ci lu ñaaw jëm ci Macky Sall. non moom il est resté bouche bée doo ko gis ci àdduna xam nga lu tax dafa gëm ne moom c'est son patron. te politique loyauté da cee baax
dama la wax ne la dafa nekk ci keppaaram moo tax man bëgguma sa di tardé wu ci sa gaala nga xam ne dañ koo logal muy loge di Omar Sow. kan mooy ok mais Omar Sow tamit y a quelque chose yaa ngi koy cité ba tey si sa. Sénégal gépp mënuñoo wax ne waaju juba ngi nii muy Mouhamed ku loyal la ngi nii ñu logal la nga ñëw ba ko yàq mënu nekk. léegi dernière question ci côté boobu tey waa maa ngi ñëw dama dégg le président de la République du Sénégal Macky Sall notamment moom mu ne ku mu nar a tànn du tànn ba pare ñu ne kookoy kan maanaam ça serait une personne connue dans ce cas nga ne Mahammed Boun Abdallah Dionne duggul maanaam ci ay tontu wala di wax mu tontu wala dañ ko woon dégg ci yenn sorte yi léegi dans ce cas est-ce que loolu dina am méngo wala cohérence di fekk moom est-ce que sénégalais yi xawuñ ko fàtte d'une part. est-ce que tamit falinam bu est-ce que duñ leen kii mooy kan aussi parce que ci terrain politique bi xaw na si am benn manquement aussi. loolu moo lay wane la il est loyal. tekkam googu su Macky day xool rek te la majeure partie ñi bokk Benno Bokk Yaakaar bokk APR war nañ xam ne tekkam gi kii dong moo mën a remplacer Macky. boolewul dara ak coow pour Sénégal fàtte ko déedéet 2016 référendum Mohamed Dionne moo ko gañ ñu ngoon ci wetu Macky Sall. 2017 kan moo nekkoon jiite woon liste nationale législative yi Mohamed moo wër Sénégal moo ko gagné avec 125 députés sur 165 jigéediwul Macky 2019 ñu def ko mu doon directeur campagne Macky wër Sénégal gagné waat premier tour dégg nga ma kooku saa yi Sénégal dina laaj kan mooy Mohamed déedéet. les profanes de la politique ñi xamul politique. monsieur Diouf ñu def ko premier ministre bu gën a yàgg ci gouvernance su Macky Sall 5 ans la def primature waa ji ne dañ ko dàq bi mu jógee primature gis nga bi ñuy supprimer premier ministre xam nga ñuy dindi sa poste nga bokk si ñi bind texte ba pare lire ko continuer na tekk kooku ku loyalul mënoo ko. biñ fi wàccee Mimi Touré mais beru langue boppam tiré sur Macky ana Abdou Mbaye defuñu ko premier ministre mu tiré sur Macky qu'est-ce qui a empêché Mohamed pour tirer sur Macky parce que xoolul ndomba yi moom li mu gëm mooy son patron parce que gëm na ko te xam na ne mi ngi liggéey dama ne la keneen ku Macky Sall teg ci bopp réew mi ku dul Mohamed yàq na ko damay tiit laaj ma lu tax da ngay dénk ki nga wóolu te mbir mi ñoom ñoo ko jox lépp ne ko tànnal ñu nañ ko déglu. man de je souhaite que mu tànn Mohamed su boobaa ma gëm ne APR dana unité bi ñuy wax dana ko suuxat bennoo dana ko suuxat parce que tey boo déggee démb ni Mame Boye Diao waxee ne dina réfléchir ci ki ñuy tànn mais waxul ñëpp de am na ko xam ne boo ko tànnee non Mame Boye Diao dina xam ne kii il est très fidèle à Macky il est sincère à Macky tey li Macky ci doxale réew mi moom lay def te Macky produit am dafa neex a jaay daal waaw dafa neex non mais s'il choisit Mohamed jarul muy wax sénégalais kan mooy Mohamed parce que koo laaj Mohamed ñu ne leen moom day boolewul dara ak wax coow li ngay dégg ci yeneen ministres yeeg maa ngi déglu fan yére di déglu Barthélemy le grand maire le meilleur maire des maires laay wax sax gisoo li mu wax Amadou Ba du lijjanti loolu yow mënoo gagné sa gox tu te permets de dire balaa may dee ñu naan Mohamed amul base Mohamed amul lu mës a yëkkati poste électif ne nommé leen moo ko xam nga lu muy wax su département Gossas samay rakk fa nekk du ma xëccoo kenn ñoom ñëpp di xëccoo mun naa mun ñoom ñëpp Macky Sall lañu ànd li ma bëgg nag mooy unité ànd ak ñoom ci loolu kooku moo mën a yor APR ak Benno coow du am. am na solo man dama gëm ne suñu émission mënul doon benn yow il faut ñu def émission première partie deuxième partie dans les mois à venir quoi léegi dañuy wax ci Sonko maanaam tey ay soxnam génne nañ mel ni toute avant dernière question quoi avant ñuy wax ci cas Niger ak lan moo si saxlaat Afrique nan la war a mën a doxee Sonko ay jabaram ñaan lu lañ le président ñaan lu jabaram tamit nee na leen may te yàlla tax mu génne ci fam ne tey bi nga déggee message boobu tey lan moo war a mën a doon le comportement du président face à ses propos quoi. waaw man nag damay faral di def nit su ma koy song di ko attaqué ba li ma bëgg ci moom ma am ko du ma ci sawar a wax ndax man yaakaar naa ne bi may suñ ndorteelu émission dégg nga may la
dama sentiroon ne Macky dafa amul woon ay défenseurs looloo ma gën a dugal ci TikTok te kenn warlu ko woon mooy waa Pastef yi man je sais que bon li dugal seen jëkkër muy maanaam trop de communication wax ju bari tooñ ñi ngi fi woon te it nag aussi seen interview bi wax ju bari parce que duñ ay maanaam ay communicants. ay jabaram. ndax boo seetloo man mën naa di ñaan nit chargé ko ba pare di ko ñaan man mënuma attaqué nit ba pare di ko ñaan. dañoo attaqué le président. si attaqué nañ ko. ci ban fànn. mais déglu nga ko sëñ bi man. si man peut-être aw ma xam-xam boobu quoi pour xam fan. xam nga tey mënoo wax ne Sonko li muy xeex dëgg la kon cela veut dire que mooy dañ ko jàpp ci lu dul dëgg te ñoom ñoo la gën a xam ne Sonko li mu nekk du dëgg yow kooku tey nga xam ne tey mooy le chef suprême des armées di le président Macky Sall mais combien de fois nga gis ñu kii ko mais déggoo leen Sonko taxaw ne damay jëli bakkanam baa mu jël sama bakkan kan lay waxal le président de la République du Sénégal ana ay jabaram. mais ñu def foofu ñoom ay dérapage peut-être comme ni nga ko waxee erreur de communication mais bu ñu demee ba ci mujjanteel ba maanaam ñaan lu was lu àq ne ñu ngi ñaan nga génnee ki nga xamante mooy suñu jëkkër est-ce que duñ ci déggee ne lépp luñ juumoon seen propos yooyu war na doon loo xamante il a tout effacé ou pas. ça c'est de l'égoïsme total ñaata jëkkëru jàmbur ñoo ne ci kaso bi. mais Sonko il est un leader boo xam ne dafa nekk maanaam day dégg le mot président maanaam da di am lu koy xaar ci mbooloo ci projet aussi. man de damay su ma déggee président rek dama koy nangul mais damay wax ne c'est le président des rues publiques waaw mais du jiite Sénégal suñ borom ku muy tànn tàggat ko pour mu jiite Sénégal dana am weneen melo wudul bii. léegi bëgg nga le président mu dégg appel boobu bu doon sa yéene est-ce que day jëfe ñoom li ñuy wax ou pas. man ne du ma ne bu mu ko baal ndax ab jullit du ne kenn bu mu baal waaye su baalee kooku de jabar ñeneen dinañ jënd su boobaa na baal ñëpp rek ndax xam naa ne Sonko jëkkëri jàmbur la waaye ay jëkkëri jàmbur a ngi ci kaso bi. léegi ñu wax ci dernière question ci affaire u Niger dañoo gis ne CEDEAO dañoo booloo ni ki fan yi ñu génn ñu wax ne maanaam dañuy dem nangu waa parti junte bi jël pouvoir bi ci président bu Niger tey ñu xëy tamit ñu dégg ci la tribune mu wax ne maanaam junte bi dañ fay def 3 ans waaye CEDEAO nee na du fi amee loolu noonu mbiicoo mbaalo entre 2 pays africains ñi jëlal fii Russie bëgg si dugg France lii moo si position tey lan moo war a mën a doon taxawaayu Afrique chef d'État yi lan moo war a mën a doon seen vision première pour ñu génn ci li ni mel. waxtaan de mooy guerre mondiale sax dégg naa ci autour d'une table lañ ko waxtaanee waxtaan boo gis maanaam dañuy toog ci ay ci waxtaanee ko pour mën a guerre boo gis dañ koy waxtaanee pour mën ci jënd ay solution Afrique war na cee dem warul dem moom damay dégg léegi nit ñi di ko wax parce que CEDEAO tey ñun mënuñ cee bokk mu am décision bu mu jël ñu mën a jël le contraire mënul nekk on ne peut pas vouloir une chose et son contraire soit li CEDEAO wax dañ koy ànd ak ñoom tënku wa illah ñu bañ caa bokk mais su dee ñun suñuy soldat dañuy dem. man damaa jàpp ne président Macky su ne CEDEAO la bokk suñuy soldat da cee war a dem te it nag kaaw Niger bi du ñun dafa mën armée Sénégal dafa kon kaaw Niger bi rek la mës a jénn pour xeex. donc grave damay rey quoi vraiment léegi may ma ñetti question tic au tac ñu tëj émission bi danga may wax waaw wala déet tey boo tëboon ñu ne la Adama Diallo lañ choisir pour candidat Benno wala candidat APR dina la bett waaw wala déet. xam naa ne day am na xam-xam. waaw léegi may ma ko rek dama waaw wala déet rek. xam nga lu tax parce que dina ma bett ndax woowuñu ko ci consultation bi benn yoon ma yëg ko dina ma bett nag. léegi lan mooy doon sa perspective sa projet dans l'avenir lan ngay tàggatoo mbégte la woon di la dalal ci Jama TV vraiment. Diouf may di lancer suma mbokk tiktokeur yi rek ne nañu bàyyi xel bu baax ci li may wax quoi chaque jour waxuma pour bëgg a bëri wax waxuma pour damay far mais damay wax ngir dëgg te yàlla tax. gannaaw suma bi ma nuyoo di tàggatoo bi aussi di remercier de passage le maire Adama Diallo par ailleurs DG Petrosen Holding di ñaan bépp jullit bu bëgg jàmm ci réew mi ak jàmm ci Benno Bokk Yaakaar ak APR na ñaanal sunu le candidat Mahammed Boun Abdallah Dionne parce que en politique loyauté da cee baax te déggal na Macky te it yaru na gis nga Diouf coow li ngay dégg ci média bi nga wax sànq nii da nga ko cee dégg parce que daa am kilifa man dañu jël ko du ma bett mana non xaaral ñu ne yow
vraiment kontaan nañ ci moom moo grand mais lii problème moom day sànni njuufeen yi ay xel rek quoi looloo tax man moom vraiment waaw mais quand même borom baax la am na courage xeexal dëkk moo tax ma xam ko sax quoi moo tax nit ko looy def rek ànd ceex vraiment yarax teggin te gis nañ loolu ci moom vraiment mbégte la woon di nuyu suñu directeur général di nuyu waa région de Fatick yëpp vraiment di leen di jox dig daje boo beneen yoon vraiment kontaan nañ si yéen merci beaucoup à tous